bismillah ite ma jóg way fi ngan jilin si ñaway lu ma jommalul boppam soxna jaara moo di asalaamaaleykum yéen mbokk jullit yi asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yi ndaw a ngi nii jàmbaar ngi Serigne Moustapha Ndiaye Serigne Moustapha Ndiaye jàngatu xasida bu Tuubaa teenu maam Seex bokk yi bokk nag ci ndaw ñi nga xam ne seenug yëngu daal ak seenug dal lépp nag Serigne bi la tey liggéeyal nag Serigne Touba te mu jaar ko nag ci toolub xasida mën a jàng lool car masàllaa bokk yi Serigne Moustapha Ndiaye moomu nag moo leen defal CD bu yees peq nag ci njàng mu neex te am solo lool xam ngeen ne daal noo ngi waajal nag Poroxaan ba tax nag bokk yi Serigne Moustapha Ndiaye xasida waajal leen ci nag CD bu am solo mu way ca nag bàkk ca nag sargal ca sunu maam soxna Mariama Bousso Jaaratulaay borom Poroxaan mam jaara di togg di yàq di jéebal ala anta dem roota donga yaay xëyo bu toolam soxna jaara moo mam jaara mos na jullite jàppul mos na jullite wérdul dora xëy sangam tuubal ali war karam kon nag mbokk yi CD baa ngi noonu le di CD bu yees peq nag boo xam ne Serigne Moustapha Ndiaye xasida Touba teenu maam Seex moom nag moo leen ko présenté ci njàng mu neex te sell nag lool car masàllaa kon nag mbokk yi képp koo xam ne nag yitte woon ko mën naa jokkoo ak Serigne Moustapha Ndiaye ci numéro bi le 76 888 88 82 76 888 88 82 wala 77 997 61 74 77 997 61 74 kon nag mbokk yi CD baa ngoog njàng maa ngoog na ko ñëpp am nag te di ko wettili ko ngir soxna jaara jokko njël jaara soxna jaara sa doom ji moom la ni añe di reer kenn mënu ñu ci suural war na Mustafa kay reer soxna jaara sa doom ji moom la ni añe di reer